والدواء حمدا لمجيب لنا ودايع ومنزل الدواء والدواء من أمر العباد بدعاء يدفع بأن بلاء ثم أمام العلم ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk téléspectateur yu Touba TV ñoo ngi leen di ziaré di leen jaajëfal aussi ci safoo bi nga xam ne safoo ngeen ko la télévision qui nous unit muy télévision bi nga xam ne day boole askan bi di Touba TV tey nag seen émission pajum démb dafa déplacé wu ñëw fi nga xam te ne nii moom mooy Géejawaay ci comico yi ci kër ki nga xam ne moom mooy sëñ Assane Fall di borom xam-xam ndax damay wax ne saa su nekk rek borom xam-xam yi saabaaru dugub lañ te saabaaru dugub foo ko dóor rek am lu fa ruus te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne xam-xam nit lekk ko moo gën suuf lekk ko loolu moo waral tey ñu ñëw fi ngir taataan si leen li nga xam ne suñu borom dénk na ko ci wàllu xam-xam sëñ Assane ñoo ngi lay ziare am mbégte lool nag ñëw fi nga xam ne moom mooy sa kër gi di la jaajëfal ci teraanga gi nga xam ne tamit defal ngañ ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla jul ci yonent bi ñoo ngi siyaar mboolem téléspectateur Touba TV fa tabarakallahu sëñ Cheikh di amati mbégte ak kontaan fa tabarakallahu def ak yow émission fii ci Touba TV balaa may tàmbali damay nuyu sama sëriñ sëñ Massamba Fall borom Ngàcci Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall du nuyu sëñ Abdou Karim bu sëñ Abdou Aziz Bara kooku sama sëriñ sama xarit maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér fa tabarakallah du nuyu mboolem téléspectateurs yi di leen wax bismillah. question bi mooy posé mooy sëñ Assane lan moo war a daje ci nit pour que muy mën a ñaan muy nangu muy faj tawatu poos ak tawatu yaram ndax comme ni ma la ko waxee rek tey moom daanaka dem nañ ba weddi sëriñ yu baree bari te pourtant fa ndox doon taa boo fa demee di nga fekk lu man di ganaar sëñ Assane ku jóg dugg faj Cheikh looloo yàq faj waaye ñi daan faj ba tey ñi ngi faj te dafa am ay secret yu bëri yu nekk ci faj loo xamante ni doomu aadama balaa ngay dugg ci wàllu faj war nañ laa seet ba xool ndax yow sa bopp wér na wala wéruloo balaa ñu lay bàyyi ngay faj ndax Cheikh doomu aadama li nga ko mën a jox mu lor ko dafa bari ndax am na ci ay xeetu ay ci biir faj ay xeetu garab yoo xam ne nit ki su xamul naka lañ koy jëfandikoo mën na ko jox doomu aadama mu lor ko kon gis nit di faj am xaalis rek bu la taxee faj ala kulli xaal yi da nga am ay jafe-jafe ndax faj nit dañ koy jàng ba pare xam ko ba pare am ci ndimbal yàlla waaye doo gis ay nit di faj rek nga dugg si di faj fa tabarakallahu waaye yow yàgg nañu xam nga ma soo waxalee yàlla ñaat du ma sax wax ndax day mel ne dafa am lu ma damay polémique fa tabarakallahu waaye ñaata doomu aadama yow ñoo la woo di la wax fa tabarakallahu sama jaar-jaar ak ñoom fa tabarakallahu kenn xamul ni ñu toll kon li ci am solo rek mooy doomu aadama la ngay def na nga ko man na nga ko maîtriser te nga am xam-xam bu baax a baax fa tabarakallahu dafa am lu xew léegi léegi-léegi da ngay ñëw ci télé wala ci rajo gars yi naa la dóoral ma ak kii ma ne xam-xam bu demee ba nekk business kon defe naa ne bu yeboo ñu bañati demati kii bi nii sax sëñ Abdoulaye da doon wax ne bari pexe toog ci dëgg gën a wóor te tey boo xoolee tey gàkkal nañu ñëpp moo tax souvent damay wax ndax ci seen discours la wala ci lan la fa tabarakallahu sëñ Cheikh man masuma woon bëgg feeñ télé on est dans le monde de la communication masuma woon bëgg feeñ télé waaye soo feeñul ñi nga xam ne daanaka tappale ak business ak dóor marto ñoo dugg ci liggéey bi soo jigewul yow mi nga xam ne yàlla am na lu mu la may nga def ko da ngay encouragé def katu caaxaan yi di def mais ñun Sëñ Tuubaa teral nañu Serafal teral nañu am nañ tur yàlla buñ tuddoon suñ kër dina raw sax yàlla daf ñuy jox ay millions ak milliards barke Sëñ Tuubaa ñun woowuñ kenn ku ñëw baax na ku ñëwul baax na waaye li ñuy def mën nañ ko am nañ ci expérience am nañ ci résultat te am nañ tur yàlla sëñ Cheikh tur yàlla boo ko xamee loo bëgg am ko waaye jàmm yàlla yi may forcé ñi ñëw ci télé bi ñoo tax may ñëw ci télé waaye man bu ma defee émission am xaalis bu ma deful am émission am xaalis ndax am naa tur yàlla fa tabarakallahu ku ne na nga woote waaye nit ñi dofuñu man sëñ Cheikh sama garab boo ko naanee benn yoon ñaar boo gisul résultat arrêté parce que sëñ Touba garab gu lay faj sëñ Cheikh boo ko naanee benn yoon rek da nga koy xam képp ku ñëw ci man benn ñaar balaa ñett boo gis résultat bul ñëwati koppar yi la ñu gën a jiital que faj mu nangu wala ñaan mu nangu ndax koo gis xaalis bi la ciy jiital te sànq am na lu ma tëbee ma wax la ko lii ñor taab bi ak li ñu gësam bokkul dafa am loo xam ne gësam mee ko indaale mais ñorul taab bi yow sëñ Cheikh fa tabarakallahu xaw ma kan waaye yow am na loo xam
bu baax waaye am nag na lu bëri loo xam ci man waaw am na lu bëri loo xam ci man loo xam ne tey doo toog di ko wax ndax day mel ne da ngay influencer jaamu yàlla yi nga xam ne dañuy dégg effectivement waaye am na lu bëri loo xam ci man fa tabarakallahu bu sëñ Cheikh boo amee tur yàlla da ngay am alal su ma bëggoon dem Makka dama fay dem léegi tëdd foofu nekk foofu su ma bëggoon dem Amérique suba ma dem tëdd foofu nekk foofu xam-xam bi ma yàlla may sëñ Cheikh ci fajum olof bu ma demoon États-Unis multimilliardaire lay doon parce que tubaab bi am nañ respect ci doomu aadama ba boo amee xam-xam dañ lay jël formé la jox la ay millions xam-xam boobu mu jël ko tasaare ko ci àddina bi yëpp ñëpp jëriñu ci mais lan moo tax ñun fajkat yi mënuñ boole nekk benn bokk ndey bokk baay di def ay séminaire ñu xam jàppale ñu xamul def ay séminaire bu yàggee ko xam di nga xam ko xamul di nga xam effectivement waaye ñun ñëpp ku ne tasaaroo seet sa yoonu bopp day tax dingat bi di am effectivement nañu bokk nekk benn ku nekk la ngay def nga xam ko man ko di def ay séminaire dajalewu day tax fa tabarakallahu suñu liggéey gën a jëm kanam fa tabarakallahu Assane soo xoolee aussi tamit gis nga am fetal ak mën a jam bokkul am na ñoo xam ne yor nañu fetal mais mënuñu see jam tey yaa ngi may wax masalan turu yàlla xam naa dinaa dugg ak yow ci bagage yi ndax maa ngi gis sànq njàq yeeg xeeru tiim yeeg ak paaka yeeg ak yooyu dinañ dugg ci bagage yi mais di nga gis koo xam ne te ci sëñ Assane yor na fetal yor ay bal mais mënul jam tey yaa ngi may wax tur yàlla masalan ñu ngi wax ne tur yàlla day dofloo am na ñu koy wax ne tur yàlla day dofloo te yow yaa ngi may wax ne am na tur yàlla yoo xam ne xéewal lay indi dina indi saw teraanga est-ce que mën nga ma cee dugal ci yooyu waaw sëñ Cheikh léegi-léegi damay bëgg a dafa ak yow émission waaye léegi-léegi fa tabarakallahu da nga may damay ragal parce que da am xeetu xam-xam yoo xam ne du ma bëgg di ko wax waaye sëñ Cheikh tur yàlla soo ko xasee am loo bëgg am ko wax naa la ko sànq am na ci ismu jalaal am na ummu Moussa bu wér danaa ci ñëw ci kanam sëñ Cheikh dafa am loo xam ne yàlla la am na loo xam ne su la ko yàlla defalee loo bëgg am ko loo uti am ko loo yaakaar jot ko te loolu am naa ko xam naa ko te bu dee ba ci kanam dinaa ko tasaare ci àddina bi ñëpp jëfandikoo ko milliardaire wala millionnaire barki maam Seraay ma Fall ci bagage yooyu nag foofu laa bëgg a duggee sëñ Assane ndax daal su nekk damay wax léegi-léegi gars yi man li ma jaaxal mooy ay dañoo fajatul wala ci ki koy joxe la wala ci ñi ñu koy jox la mbir mi fan la nekk kon tey sëñ Cheikh fa tabarakallahu est-ce que xam nga ne ci garab xob boo gis tur yàlla lay dundee mooy garab yi ñuy gis nii xob boo gis rek tur yàlla lay dundee moo tax muy noor muy nawet même bu taw garab ga du dee man sama garab sama faj dafa ànd ak alxuraan am naa secret boo xam ne mi ngi ci xasida yi képp ku ma jox garab mu ngi ci biir dee rek la dul faj fa tabarakallahu yaa naaru kunni bardan wa salaaman ala ibrahima képp ku ma jox garab sëñ Cheikh ay baa ngi ci biir moo tax man ku ma faj nga wér ci barke maam Seraay ma Fall sëñ Cheikh ku aajoom dul faju yàlla bu mu la gis ci barke maam Seraay ma Fall ku aajoom dul faju yàlla bu mu la gis ci barke maam Seraay ma Fall sëñ Cheikh man ku ma faj nga wér ci barke sëñ Touba yàlla mooy def loolu yàlla mooy def loolu sëñ Cheikh man samay mbir lu ci ëpp jagle la fa tabarakallahu man dama am ndimbalu maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ku ma tëfli sax nga wér barke sëñ Touba kon ñun faj bii ñuy def dañ cee am ñun ci àndal am ci ñoo xam ne dañoo ànd ak seen ndimbal ba képp ku ñëw ci ñun sa aajo bu narul faju duñu gisee barke sëñ Touba mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yéen ngi seetaan seen émission pajum démb tey ñu ñëw fi nga xam te ne moom mooy comico Guédiawaye ci kër sëñ Assane Fall borom tegtal yi mais sëñ Assane tey suñu duggee ci feebar yi bala maay ñëw nag luy tàggali nit ak ñàkk ak lan mooy indi xéewal ak kii ndax yal nañu yàlla musal si ñàkk damay dugg ci li nga xam ne moom la des fois da ngay dégg tubaab di wax les maladies incurables te yow ne nga ma amul lu ñu mënul a faj mais il y a ce qu'on appelle les maladies incurables mooy yi nga xam ne kenn mënu koo faj est-ce que ci wàllu reen yi wàllu sunguf yi masalan bu ma la doon jox da ngay dégg ay cancer ay diabète ak ay yeneen est-ce que ci wàllu garab yi nga xam ne yor nga ci wàllu bagage am na si yoo xamante ne ni dina saafara jàngoro yooyu tabarakallahu sëñ Cheikh mooy li may wax rek fa tabarakallahu gis nga day am loo xam ne yow di nga faj nit ba pare yéemu ci yàlla naka nga def ba kii wér man am na si ndaw soo xam ne dafa ñëw ci man ndeysaan ndekete feebar bu bon bi la am mu ñëw ne ma damaa feebar yaakaar naa la bëgg nga faj ma ci ba ma ko laajee turam ak tuyu ndeyam ba ma ko seetalee damaa gis mu yor feebar bu doy waar ma ne ko yow de sa feebar boo ci warul àdduna tamit sonn nga ci mu ne ma lu ne ñàkk naa ko ci di nga wax bu baax a baax bu baax kay jotumaa leeral ma ne ko man de am naa ci garab boo xam ne fa tabarakallahu deereer la dul faj waaye képp ku ko jëfandikoo ak lu ma dal di nga wér mu ne ma loo ma si laaj ma fay la ko ma ne ko dama koy def te yàlla tax ndax xam naa ne sonn nga sëñ Cheikh ndake ndaw si sida la yor
ndeke maire bi sida la yoon fa tabarakallahu xam nga lan laa ko doon jox ndoxu siti bii laa ko doon jox fa tabarakallahu mu koy naan di ko naan ba mujj gi bu ñëwee man du ma ko xàmmee mu commencé di jàppate mu wér doom yi ko hôpital doon bindal mu di ko naan sax naanatu ko ndaw si wér ba yow boo ko gisee moo tax fa tabarakallahu gis koo gis dugg ci moom baax wóorul su ne la damaa feebar doo ko gëm ndax mu ngi en forme waaye ndoxu siti laa ko jox moom moo ñëwal boppam billahi wallahi yàlla laay waxal sama bàmmeel laa taxaw mu ne ma sëñ bi wér naa yëgatu ma dara te même docteur yi bañ demee dañ ne ma yow fan nga jaar ndax gëj ngaa ñëw jël si suñu doom yi te gis nañ ne yaa sa santé mi ngi amélioré fan nga jaar muy leen sëriñ Assane Fall moo ma doon faj ñoom ñu woo ma ne ma kii loo ko doon fajee may leen yéene kan ñu ne ma ñun waa hôpital nangam sangam may leen ndoxu siti laa ko fajee femme bi kuroog ba ma waxee sida laa yor damaa xëm fi ma toog laa lay wax nii ndax tiit waaw parce que ñëpp dañoo gëmloo nit ñi waaw mooy li ma la wax man faj naa ko te xaw ma fu ma ko jaar fa tabarakallahu ndimbalu yàlla la mais am na ñu gëm ne kenn mënu koo faj déggu li ma la wax dégg naa ko bu baax nit koo faj ba mu avoué la ne la man lii moom la doon waaye wér naa sëñ Cheikh loolu lu ko gën a yéeme waaye jagle day am sëñ Cheikh fa tabarakallahu am na ñoo xam ne buñ la tegee seen loxo sa bopp rek nga wér am ñoo xam ne boo duggee seen biir kër bala bopp doon métti sax da ngay wér am ñoo xam ne buñ ne la jàkk nga wér am na ñoo xam ne dañ naan waaw demal baax dana baax nga wér yàlla mooy def loolu waaye day fekk la ngay def nga am ci xam-xam te maîtriser ko bu baax a baax fa tabarakallahu waaye feebar bu dul wér loolu amul fa tabarakallahu am na loo xam ne ci alquran sëñ Cheikh pourtant da ngay dem bitim réew ñu ne la yow nangami fan la des da ngay dee nga ñëw fii suñ nit ñu baax ñi bind aaya jox la wala ñee jox la dara tëfli ko nga naan dara dootu la jot fa tabarakallahu moo tax ñun africain yi dañoo sàgganee loo xam ne moo gën jamaa gën or mooy pajum cosaan ak pajum démb fa tabarakallahu mais dañoo topp waxu nasaraan bi nga xam ne nasaraan bu ne nangam kenn mënu koo faj rek ñëpp loolu la ñuy sëñ Cheikh docteur yi amuñ jamaa amuñ or amuñ pétrole lépp luñ am ci Afrique lañ ko amee mais seen garabu pharmacie yi moo leen may ay milliards effectivement kon ñun lañ yor nañ ko fonk fa tabarakallahu waaw docteur yi mënuñ dem sans ñun effectivement ñun mënuñ dem sans docteur yi waaye ñoom it mënuñ dem sans ñun ndax am na ci xeetu feebar yoo xam ne seen appareil duñ ko gis ñu seytaane dugg def AVC mais docteur du ko gis déedéet ñu seytaane dugg di dox seen yaram bi docteur du ko gis mais ñuy rab di dugg docteur du ko gis ñu am ngelaw mu nekk seen dënn bi seen xol bi docteur du ko gis ak yenn xeetu musiba yu bëri yoo xam ne seytaane rab ak jinne ñoo koy def mais docteur du ko gis te léegi-léegi docteur yi nag ñu gore lañ léegi-léegi ñu faj laa faj na la demal nga si maaman yi lu tax ñu leen di wax maaman dañoo xam ne dañ cee tëre te xam nañ ne am na ñu man parce que sëñ Touba kon tam ñu leen di wax maaman tabarakallahu waaye man du ma dingat seen i mbir te buñu demee ba ci kanam fa tabarakallah dinaa la wax ne la association bi ak ñoom am na solo te buñu demee ba ci kanam dinaa si jox ay sànq yaa ngi may wax ci li nga xam ne AVC maa ngi ko dégg yaa ngi wax ci sa biir wax mais tey docteur yu bari nangu nañ ne tey AVC presque boo xoolee lu ci ëpp ci askan bi dafa leen di dal lan la lu tax xam nga fa tabarakallahu AVC feebaru tension la mais dafay rax lan affaire u rab la ñu mu dal boo leen laajee nu mu leen dikkee dañu lenn lii du feebar naturel mais xanaa xamoo sëñ Cheikh léegi même ndoxu siti diabète tension yëpp dafay rax affaire u seytaane sëñ Cheikh darajay Seera Fall lii may wax nii aw ma ci sax ay lu ma ciy ragal wala lu ma ciy tiit feebar yi sonal nit ñi yëpp yëfi seytaane la yëfi rab la ndax sëñ Touba ndax feebar boo xam ne da nga jékki-jékki rek mu dal la AVC nga daanu mu yàq sa loxo yàq si tànk loolu rab ak seytaane moo koy def te loolu tubaab mënu koo faj mën nañ loo xool ba xam ne tension la mais mënuñ koo faj ma soo gis ko ci docteur faj ci AVC ñoom côté zahir bi rek la ñuy xool waaw mooy dem na wax rek waaw te man am naa loo xam ne ci xobi salaat laa koy bind defaral la ko nga jëfandikoo ko ak ay alxuraan sëñ Cheikh na cooc fa tabarakallah lépp loxo bi ak tànk bi yëpp nekkoon ne def mais làmmiñ bi léeg-léeg tam mu téye ko AVC làmmiñ bi bu ma la joxee lu ma lay jox bind aaya bi ci xobu salaat boo ko naanee darajay Seera Faal boo waxul ma bàyyi faj loolu am na solo tànk bi ak loxo bi dafa am garab boo xam ne ngéejaan la dafay am yeneen affaire yu muy àndal su ko nit ku jëfandikoo rek bu téyewoon si di dem da koy bàyyi ok fa tabarakallah fa tabarakallah mu fàttali rek ni seen télévision Touba TV ngeen di seetaan seen émission pajum cosaan te ñu déplacé woon ñëw fi nga xamante ne ni moom mooy kër sëñ Assane Fall ci Comico ci Guédiawaye ci booru monument sëñ Saliou bi xam naa ne mu fàttali rek coordonnées yi sëñ Assane yi ko soxla tamit moom ngeen di gis noonu ci écran bi mu affiché wu noonu rek mën ngeen ko jël mais sëñ Assane
xam nga toujours damay déggaat ci wàllum paj boobu ngay wax toujours ci wàllu kii bi tey même siti boobu ngay wax dañuy wax ne moom mooy yaayu jàngoro yi fa tabarakallahu am na ñoo xam ne yàq na seen der fa tabarakallahu yàq na seen teint am na jamono yoo xam ne sax amoon na ko fi mosoon nañu ma boole ak moom yaram bi mel ne yaramu mbëtt ak xale boobu xam naa ne man li may wax rek damay seedaloo yàlla laay seedaloo ndax saa su nekk rek sëñ Assane damay naqarlu di dóoral nit wala di def ay promotion na sëriñ bi na xam-xamam di def promotion il faut qu'on ose le dire yenn yi yëpp faj am na faj mu wér am na waaye na mën li muy def mais c'est pas la peine tappale ak yooyu mais ndoxum siti foofu laa bëgg nga dugal ma foofu parce que des fois c'est dafa xaw a garaaw moom itam Cheikh laaj nga ma lu ma sawar sëñ Cheikh darajay serafal ndoxu siti maa ci man képp ku ma faj ndoxu siti nga wér ñiy déglu ak ñuy seetaan képp ku ma faj ndoxu siti wéroo boo amee ful la kaay jël sa xaalis barki sëñ Touba mbaa benn séeréer du ko dégg rek mu faj waaye dama ne ku ma faj wéroo ci ndoxu siti boo amee fu la jëlaatal sa xaalis man ku ma faj ci siti nga wér xam nga lan moo tax sëñ Cheikh dafa am loo xam ne xam nga bu doon dem ci marché bi dindi ay garab baxal jox nit ñu naan bu fekkoon loolu rek la kon Cheikh ñëpp demal seen bopp ci marché bi dindi ay garab baxal naan waaye dafa am secret ak baatin bi ci ne fa tabarakallahu dama cee xam-xam bu wér boo xam ne sëñ Cheikh tabarakallah xanaa xamul fa tabarakallahu léeg-léeg nga faj nit ci ndoxu siti mooy la hémorroïde bu ma daloon sax sëñ bi dafa wéraale léeg-léeg nga faj nit ndoxu siti mooy la man de cataracte bi ma amoon sax dafa wéraale léeg-léeg nga ma faj nit ndoxu siti mu ne ma fibrome bi ma yoon sax dafa wéraale léeg-léeg ma faj nit ndoxu siti mu ne gaaw a daanu bi ma doon def sax dafa wér te ndoxu siti kese laa doon faj fa tabarakallahu sëñ Cheikh ndoxu siti xanaa xamoo su la jàppee fa tabarakallahu foo toll da ngay mel ni ku ñu liggéey seram day diis ngay tayal fu ñu la fekk ngay fudd fa tabarakallahu lekk doo ko mën fa tabarakallahu fu ñu la fekk rek même boo daan lekk ñetti yoon par bés da ngay dem ba pour nga lekk ñaar yoon par bés sax doo ko mën ndax doo am appétit fa tabarakallahu te bu la dalee yow góor lu mu lay njëkk a indil mooy néew doole ci wàllu sëy ala kulli xaali bu la dalee moom da lay indil impuissance sexuelle totale fa tabarakallahu connexion moom dootoo ko mën a am non dootoo mën dara day delloo sa awra ba mel ni bu liir nga defee ne rab la wala dañ laa takk xala wala nga defee ne yow dañ laa njabar te fekk ndoxu siti moo la jàpp man bëri na mag yu ñëw ci man naan ma noo sitiwu ma faj ma affaire ma ne ko yow topp fale faju ndoxu siti mu lenn ma ñii siti moo leen dal te am na ñoo xam ne dama leen di jox siti bi jox leen kattan bi bu ñëwee dañ naan ma chattat yow kattan nga ma doon jox wala siti ma ne leen siti kese laa leen jox nga xam ne siti mooy téye doomu aadama yi fa tabarakallahu sànq yaa ngi wax impuissance xam nga impuissance am na faiblesse am na te boo dee xool tey moom mooy daj dëpp parce que boo xoolee statistiques yi dañuy wax ne plus de 1,5 million sax ci góor ñi am na si ñoom ne presque réseau moom amatuñ ko connexion daanaka ay perturbation de réseau moo ko indi lan moo ko waral ak lan mooy saafara bi waaw fa tabarakallahu sëñ Cheikh wax nga lu jaaxal fajkat yi fa tabarakallahu mooy impuissance bëri nañu koy tudd de dama la gars yi sawar nañ koo faj waaw mais ba léegi seen gëstu def cee des parce que sëñ Touba sëñ Cheikh impuissance sexuelle bu dalee nit ki bala nga koo jox dara mais xoolal nga xam kii lan moo ko taxee impuissance noo koy xoole bu dee dafa dem ci jabaru jàmbur ba jaaree fa tële nga jox ko ay sunguf est-ce que doo ko gën a yokk kay bu dee dañ koo njabar nga jox ko ay sunguf ak reen est-ce que du gën a yokk kay bu dee soxna sum àndal moo am rab wala moom ci boppam moo am rab sëñ Cheikh noo koy fajee nit ki ci wàllu impuissance sexuelle balaa nga koo faj dañ koy seetal ba xam kii lan moo ko dal léegi noo koy seetee nga faj ko ci loolu waaye man boo ñëwee ci man fa tabarakallah muy cité feebar bu mu mën a doon boo ñëwee da nga may jox sa tur ak sa turu ndey ma adat ko am na lim may jox damay xam ban feebar moo la dal bu dee dañ laa takk xala dama lay bindal xaatim dama lay defal li ma lay defal ci saa si fi nga toog nga wér ku ñu takk xala dama naan la teel sa xaalis ma dindi ko léegi nga fay ma parce que sëñ Touba ku rab jàppoo damay jël tuuraay bi may jël boole ak xaatimu Suleymaan ak li ma koy booleel nga suuroo ko fi nga toog parce que sëñ Touba da nga yéemu ci yàlla fa tabarakallahu rek connexion bi commencé yéemu ngay def fa tabarakallahu bu dee fa tabarakallahu sëñ Cheikh dañ laa njabar loolu laa gën a gaaw fa tabarakallahu waaw mais xam nga sëñ Assane waaye fa tabarakallahu loolu sëñ bi buñ naxante nit ki mënuñ ñëw rek ne damaa néew doole nga yëkkati ay sunguf keñ lépp yu kenn xamul gars yi loolu la ñuy wax de mais faaw nga xam cause bi sëñ Cheikh ngir yàlla ci nant bi faaw nga xam ci télém bii lii lan la ndax ndoxu cité mën na koo def hémorroïde mën na koo def rab bu mu nekkal mën na ko koo def mën nañ koo takk xala mën nañ koo nuyu awraam dem
man am na koo xam ne dafay ñëw ne ma damaa génn ci banque bi am benn waa ju mun ni sëñ bi na nga def fan laay laajte nee na ba ma ko joxee loxo ba mu demee 5 minutes dañ nee na directeur la de kilifa la nee na ba ma joxee loxo ba mu tourné gisaatuma ko sama affaire na mes fi laa ko dundee 150 000 fu mu toog laa ne ko teel sa xaalis ma defal ko li ma koy defal bëlal la def téema mi ngi may dégg fa tabarakallahu sëñ Cheikh yooyu boo mënul xam kii lan moo ko dal doo ko faj effectivement waaye nañuy bàyyi garabu tubaab yi ñuy naan kër goo dem mag ñi dee nañu xale yi dee nañu ndax garabu tubaab yi ñuy dem di ko jënd comprimé yi Afrosiac yi ñuy naan di yokk seen góor ñu ci bëri arrêt cardiaque yi ngay gis yu bëri AVC yi ngay gis yu bëri billahi sama bàmmeel laa taxaw gars yi koy jël di ko naan xam nañ ne garab yi baaxul sa yuur gi lay jàpp sa digg bopp bi sa xol bi naan tig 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 foo toll da ngay moom boo koy jël ñii ngay def mais soo paree feebar yi nga ciy jël dakaa jarul ndax rey nga faatu ngay def bu weesoo loolu fa tabarakallah sëñ Cheikh saf-safal yi ci cin yi nañ koy bàyyi bu weesoo saf-safal yooyu yow sëñ Cheikh benn guddi nga bëgg cee say junni yoon téeméeri yoon naka lay mën a nekkee yoom ngay def fa tabarakallah dina yéeme de da nga yer sa bopp waaye benn guddi nga bëgg cee say juróom fukki yoon juróom ñaari yoon ah gars yi dañoo gourmandé sëñ Assane fa tabarakallah ah gars yi fu dañoo ne nga aye fu ne nga bëgg a sëy fukki yoon faatu ngay def fa tabarakallah nit da nga yer sa bopp ah am sa calendrier xam ni ngay nit day yar boppam fa tabarakallahu sëñ Assane loolu nga wax am na solo mais aussi tamit sëñ Assane tey boo xoolee encore ci beneen côté yow yaa ngi wax ne bala ngay dugg ci mbir na nga ko xool sànq yaa ngi ma koy wax mais ci ban façon xool mbaa du ci façon xool yi seet yi nga gis xam te ne ni léeg-léegi sax ñu ne kële mooy daan fekk kële daan seet pettaaw dama koy def comme seetu mais du ma ko defal kenn yàlla bëgg ko yontu bi bëgg ko Seera Faal bëgg ko moo tax du ma ko def waaye ku ñëw ci man bala ma laa ñaanal seetal la bala ma laa faj seetal la ba xam ne daal soog laa faj fa tabarakallahu xam nga Sénégal moom kon ban façon seet boo fi nekkee di wax dëgg da ngay bëri ay nit yu lay contre boo fi nekkee mën a tappale mën a wax lu dul dëgg moom yaay xaytu ñëpp dëgg la waaye man ku ñëw baax na ku ñëwul baax na fa tabarakallahu kon ban façon seet lay sëñ Assane def waaw xam nga sëñ Cheikh tey jii nit ki mën naa ñëw ne la damaa ndoxu siti te fekk amul ndoxu siti feebaru sedd la am ok nit ki mën naa ñëw tànk yi jëppatiku mu def ay picc mu ne damaa ndoxu siti te fekk dañ koo sànni kort mais sëñ Cheikh loolu boo ko mënul seet ba mën a xam kii lan moo ko dal nga mën ko ñaan est-ce que dina wér da ngay làmbaatu rek waaw fa tabarakallahu léegi ki ñu liggéey docteur yi sax waaw ba lu ñu laaj faj dañ lay seet waaw ba xam lii moo la dal ñu faj la ci loolu nga ñibbi dem sa yoon ba ci oto yi ngi indi léegi sax dañ koy diagnostic ko seet ko léegi làmbaatu moo amatul sëñ Cheikh fa tabarakallahu nit la nga koy def na nga ko mën nga maîtriser ko bu baax a baax fa tabarakallahu loolu dina am solo ma fàttaliwaat ne rek seen émission pajum démb ngeen di suivre ci télévision Touba TV télé bi dajal askan bi ñu ñëw déplacé fi nga xam ne moom mooy kër sëñ Assane Fall di borom tegtal yi fii ci comico Guédiawaye ci booru monument sëñ Saliou bi Cheikh Fall di leen ko présenté may nuyu caméraman yi ma àndal sëñ Assane xam nga am na benn mbokk sax bu ma ne dafa am benn doomam muuma da koo dab parce que dama xamul nag loolu lan moo koy waral mais question bi ma si bëgg enchaîner mooy tey dañoo nekk ci dëkk boo xam ne la tubaab boo doon wax même le fait de vivre c'est un risque damante dëmm tibbantey tànk iñaan gi fan la nit di mucc ak protection doon na ma ci premier bi ñëw ci deuxième waaw barakallah sëñ Cheikh dëkk bi dafa doy waar iñaanante beeg soxarante beeg dafante beeg yëpp fa tabarakallahu ci Sénégal waaye buñu demee ba ci kanam dinaa ñëw ci loo xam ne képp ku ko def ku lu liggéey dee sëñ Cheikh xanaa xamoo fanweeri dégg sump képp ku dem ci armel nga am ko daf ko ci suuf sangu si juróom-ñaari fan ba ci Sëriñ Tuubaa ku la liggéey nga taxaw ci bàmmeelam ku la liggéey nga téye ci jaagam am naa ci ay preuve leer te sëriñ bu bind sa tur loxo yi néew yi téeméer fanweeri digg sump yi sax ci armel ku nekk nañ ko ut ñuy enregistré nañ enregistré ñuy déglu nañu jël waaye képp ku dugg ci armel sump yi nga am juróom fanweeru dëgg sump yi def ko ci suwoo sangoo ko ku la liggéey dee 30 fanweer fa tabarakallahu képp koo xam ne fa tabarakallahu ñëw nga am garabu guy gu sax ci armel nga jëndee ko juróom-ñaari xalu safara garab googu boo ko amee nga def ko sunguf sëñ Seex boole ko ak paaka bu bees ak juróom-ñaari xalu safara boo ko sangoo ku la liggéey dee te dama cee teg sama bët sama bàmmeel laa taxaw fa tabarakallahu kon xaa moo tax ma gis paaka boobu ci biir bagage yi fii waaw paan bu ne fii moom boo ko sangoo waaw doo bëgg a bàyyi ndax day dindi cat di toj liggéey maanaam boo ko sangoo boo moytul fi nga toog di solo da nga fay nelaw ndax yaram bu feex fa tabarakallahu nga xam ne doom ji
dafa muuma. waaw muuma da koo dab. mooy li may wax rek damay seet kii muuma bi lan moo ko waral mais am na ñoo xam ne jinne moo leen koy def am na ñoo xam ne rab bu nekk ci ñoom mooy téye seen làmmiñ ñuy rab di téye jigéen ba du sëy téye góor ba du mën a sëy ak jigéen noonu lay téye làmmiñ ba doo wax rab da koy def feebar da koy def waaye rab da koy def mais soo ko mënul xool ba xam ni rab la feebar la lan la mais Cheikh doo koy fajee. mais est-ce que fay rab yomb na. mais yow xam nga ci dara ñaata yoon lañ yenu nit fii sang ko mën a cocc nga yéemu yow sa jëmmi bopp waxalal yàlla. waaw xam nga man damay wax ne bu may seede loolu yàlla moo tax may seede moom du benn du yoon mu gis ay ñu yenu sang leen ñu génn mel ne du ñoom barki sëñ Tuubaa moom mi xam na ci dara te billaay ñun ñaan ñëpp suñu bàmmeel lañ taxaw fa tabarakallah moom dafa baax rek di bañ a témoin. waaw parce que damay bañ a def mu def benn influence ki may seetaan tout le temps dama ne sëriñ bi day xam-xamam di def promotion ndax am na yoo xamante ne ni xam naa ko mais lu may wax rek je le garde pour moi et que émission bi aussi c'est une émission boo xam ne man saa su nekk sëriñ bi nay xam-xamam di def promotion waaye nekk fi di dóor rek ay tappaleeg ay yi nga xam ne la sëñ Abdoulaye doon wax rek bari pexe moom toog waaw fa tabarakallahu moo tax man sëñ Cheikh du ma bëgg di def émission ci télé ndax bu may def émission aal yi ak tàngoor bi day génn ba dafay ëpp moo tax du ma bëgg a wax ci média fa tabarakallahu lan moo mën a tàggale nit ak ñàkk ndax lii la gaay ne dëkk bi metti na dëkk bi tar na bi ci njëkk mooy bàyyi mooy yàlla wax naa ko ñu ne am na imaam yi amul may leen bàyyi mooy yàlla mu njëkk ci tàggale nit ak ñàkk képp ku bëgg alal dem mooy yàlla barki Sëriñ Tuubaa xanaa alalu seytaane waaye alal moom doo ko am fa tabarakallahu te képp koo xam ne bëgg nga alal ñaana ngi nii ñuy bind nañu bind ñuy enregistré nañu enregistré fa tabarakallahu képp ku bëgg alal jëlal fa tabarakallahu allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhasani wa a'udhu bika min alhajsi walkasali wa a'udhu bika min albukhli waljubni wa a'udhu bika min qalabati dayni wa qahri rijali wa samatati laxdaari sëñ Cheikh ñaan gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct la jógee man bañ ma ko doon jox dama daan tëdd sama biir néeg di ñaan ya yàlla waaye yàlla nga ma am lu ma jëndee sax njëgu attaay sax daf ma daan të waaye kon bañ ma ko joxee mu dugg sama nopp ba tey ay millions macha allah barki sëñ Touba am na solo lu ma bëgg am ko ci tur boobu moo tax ma bëgg ñuy installé jël ko ñu bëgg alal nañ ko jël bu doon liggéey rek a tax am alal kon ñëpp am alal nit da ngay am secret am sur yàlla chinois yi xam-xam moo tax ñu doon deuxième puissance mondiale xam-xam xam-xam lañu am mais ñun xam-xam bu ñu am mu nekk ci alquranul karim nañ ko génne ñëpp jëfandikoo ko ñëpp am na seen Cheikh kenn warul ñàkk gars yi neen secret kenn waru koo weer de ñëpp war a am kenn warul ñàkk dafa war a deñ fi suuf fa tabarakallahu ndax xam naa loo xam ne comme ni ma ko joxee nii képp ku ko saxoo di nga ko gis mais na ko ñeneen joxe ñëpp neex fa tabarakallah man nag sol coob sol ay desineer yéen a fanweeri junni oto ay téeméeri million kër yi téeméeri million secret yi ñuy jël di ko jox suñ sët yi bañ koo jox nañ ko tasaare ñëpp jot ko alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Assane temps bi jeex na doyu luñ ci yow comme lii tubaab di wax l'appétit vient en mangeant c'est dommage que fa mu neexee fa la jeexee sëñ Assane xam dañu lay bàyyi ñu tàggatoo rek te la wax ne dinañu dellu si waat waaye maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp fa tabarakallah du ñu ñëpp di masawu ñëpp nag ndax ñun Baye Fall yi lii moo tax barki sëñ Touba sëñ Cheikh lii moo tax bëgg mu wax ci média tàngoor bi mooy ëpp aal yi ñooy ëpp ndax ñun ay Baye Fall lañ bu ñuy def émission lii rek mooy génn waaye am na ñoo xam ne buñ ñëwee fekk ñu suñu këy dañ naan sëñ bi du yow ndax ki ma daan gis muy def émission nu mu tàngee ak yow nii nga seddee nii est-ce que yow la waaye tellement que suñuy def émission dafa am mel ne day am lu ñuy dugg du ñuy wax loo fa tabarakallah waaye ñu ngi jégg lu baax ci aal yi du ñuy ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Touba TV fa tabarakallah ñun ay murid lañu buñ sañoon suñu lépp murid yi ñu koy defal fa tabarakallahu dégg nga wax bu baax a baax a baax ñu ñaan yàlla télé bii dem ba doon le meilleur ci télé fa tabarakallah ci àddina bi yëpp fa tabarakallah yàlla mën na ko yàlla def ci barke maam Seydou Ibrahima Fall. sëñ Assane jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan seen télévision Touba TV di la télé qui nous rassemble télé bi ñuy boole seen émission pajum démb tey ñu ñëwoon fi nga xam ne moom mooy Comico ci kër sëñ Assane Fall borom tegtali fii ci Comico Guédiawaye. sëñ Mame Mor Mbaye maa ngi koy siyaar. waaw borom café gi. waaw maa ngi koy siyaar bu baax a baax. sama soxna mi nga xam ne moo jàpp ci liggéey bi. nga xam ne maa ngi moom ba dara dowulee dara la. maa ngi koy siyaar di ko ñaanal bu baax yàlla gën ko dalal ci barke maam Serigne Fall. di leen jox daje ci beneen émission. ci yeneen yi nga xam te ne nii ci bagage yu bees yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ومنزل الدواء والدواء من أمر العباد بدعاء يدفع بأن بلاء